صحبت لي رب البرية البدن هذا تفاد من خلوني بددا صحبت لي رب البرية البدن هذا تفاد من خلوني بددا صحبت لي رب البرية البدن هذا تفاد من خلوني. jataay bii ñu bokk toog bi nga xamee ne sëñ Kara wax na ay waxam mooy waxi sëñ Mourtala mooy waxi sëñ Ahmadou mooy samay wax mooy waxi sëñ Mor mi fi nekkut itam di wax kilifa yi nekk ci suñu kanam te suñuy waajur kon waxi sëñ Kara ja yokkuma ci dara du ma ci wàññi leen itam doy na sëkk waaye nag dafa am loo xam ne danaa ko wax loola nag day loo xam ne lu may dund la man te it bari na ñu koy dund ci biir mbooloo mi fi nekk loolu rek moo tax li may wax ma di ko wax te téléphone moom koo ci waxal muy jigéen muy góor yaa ngi ci ak benn wala ñaar waaye nag yor téléphone boo mën a wuyoo mën caa wax daa bokkut ak WhatsApp groupe bi ngeen def nag maanaam dafay lu néew ci kër gi tax ngeen di woote di kër maam jiw ba tax na kenn ku ne da ngeen di fexe ba yéen ñi yor WhatsApp yi te ngeen tànn ci seen biir ñoo xam ne ñu leen doy lay di ay gone ngeen ne tànn ngeen ko diwaan tànn ngeen ko njalat tànn ko fii ci Touba yow de yaa ma leeral loolu barki démb sama kër waaye keroog ñu jëkkee jëw sama kër ak tey jii bëgg a mat atak lu topp wala jege bu buntu ñaar rek tam boobaak léegi amu ci kenn ku ma leeral li nga ma ci leeral barki bi ba nga fa ñëwee dangaa dikk ne da nga mu doon siyaar siyaar bi moom mboolem bokk yi mu bokkal ni ci biir dëkk bi tàmbalee ci sëñ Ahmadou ñoom ñii te di samay mag sëñ Modou Kara ñëw na fa fekkuma fa sëñ Mor soxna keroog ba mu yegsee ci suba sa la fa daal di ñëw bàyyi njugo ba may dem ci moom bi ma yegsee naroon a jàdde njaari dem njala fekk ko fa ñu ne mi ngi Tuubaa bi ma yegsee ca fajar suba teel mu bokk ak moom ndékki la ma ne dangaa war a toog ba ñëw ma ne ko ah déet man kat lii nga ma wax sax ne ma alaaji kooku moom alaaji gi moom bu dee loo xam ne lu ma téye woon la sama loxo itam ñu jox ma ko defaat naa ko addi sëñ Tuubaa jox la ko kon maanaam man ci sama jëm bopp bu ñu ma baatub alaaji bi sax daal moom sëñ bi maa ngi lay ñaan rek nga jéggal ma ko waaw li nga xam ne nag li nga xam ne nag mooy lii ma wax ci li ñuy dund nii nga xam ne yow yaa fa ñëw ngir loolu taxoon la faa dikk ni da nga ma doon siyaar si ba nga wax yegsee bay bëgg a jóg laa téyewaat sa bu nga toog ma ne la kat man damaa dégg woote bu ñu woote kër sëñ Mourtala gannaaw suba wala gannaaw suba bu dul gaaw di dimanche te it bëgguma échappé bañ faa teew maanaam man barmalu gileem laa su ma ñemee dinaa fanaan biti su ma ragalee dinaa fanaan biti mbooloo ma fu ñu dajee bu donte fukk la mbaa ñaar fukkit ñooñu danañ gisante ci seen biir ñu ne anamu wala lu ko fi teew loolee nag damaa bokk ak ñoom te kenn ku ne ma jox la sama bopp te desaluma ci dara ku ma ci bëgg a waxal dara loolee danaa toog wax ko yow na ma ko war a waxee ak yow ba ci gën di gone nag man na maa doon ndawul ñëpp nag waaye su ma demee ba war a wax it dinaa wax dee leen jokkoo yéen ñi tànnante seen biir dee leen jokkoo ak ñi nga xam ne dañoo yori téléphone ba noppi te yoruñu ay WhatsApp waaw lii rek mooy li ma ciy wax ndax kat ni ma umpulee ba mu yegg si ba mu dox lu mat at ak lu topp te ma jëndoon aw carte te léeg-léeg ma dajee gone yi ñoom ñuy wër ñuy dem ak a dikk bu ñu demaatu ci nit ñi benn yoon itam WhatsApp bi mu ngi leen di jokkale waaye soo fa ñëwutoon su ma xëyee tey ji am soxla dama koy doxi keneen noonu bari na ñu fi waroon a teew te teewuñu fi te loola moo tax gën leen a leeral li ngeen di def ndax WhatsApp bi mënut a leeral li nga leeral fii lépp WhatsApp mënu koo leeral sëñ laatum bàyyi seex mais li mu leeral lu am solo la ndax dajale woon ngeen nit ñi ñu daje fii keroog bañ fi dajale nañu fi lim ñu wëlbatiku dem la nekk ci seen biir ci ay loxo waaye ñun ñëpp ay bokk lañ di ay gor kenn du ne anamu wala fuñ ko teg wala nu mu demee waaye nag teewul ñu ngi ubbi woon seen i nopp di xool seen i bët di dégloo ba xam loolee fu mu mujj ak ndax xamoon nañ fa mu tàmbalee xam nañ bidaay bi mais laa niyaay amuloon fu mu yem bi ñu demee ba ngeen leeral ci li ngeen ci leeral nag na mi ngi fi barab loolu dana doy nit ñi ndax dañu leen a doon leen dénk waaw bu ñu jógee ci loolu lii tàmbaliwaat tey ngeen ne da ngeen ko bëgg a booleeg loola sëñ Mourtala de mi ngi nii seere la ci li may wax keroog nu ne dañuy siyaari sëñ Saliou keroog ba ñu dikkee ñu ne loola kat mën a gut a génn ndax dafa am fu mu nekkoon moom ci boppam fa mu toog
la toog nu ne yow mii di maam Thierno nga indi fa kàmmil bu lépp naar jox ñu ne nañ dajale addiye ci suñu biir lan fa jox sëñ Mourtala mu jox ko sëñ Saliou loola noo ko génn ci suñuy poos joxe ko waa sëñ bi si def ne man kat maa ngi dem kër ga dañ maa faawoo waaye lu ñu wax ànd naa ci ndax lii nuy joxe sax kat sëñ Saliou daa ne ci bopp bi rek waaye sëñ Mourtala mii kat mënoon nga ko jox te waññi ko kon buñ ko toppee dis na fi gën a guddee waaye daal gën leen a jokkali daal nit ñi bokk gi moom kenn ku ne xam nga la nga bokk ak sa morom te itam maanaam daje nii rek du tax ñu daal di xamante du tax it bokk gi daal di jokkoo de bokk gi la koy jokkale loolu démb la woon du tey ba sëriñ bi wooteegul suñu maam yi dañ fa nekkoon suñu borom boole woon leen ñuy benn saati gii di cosaanam fii ci Bawol waaye nag saati du cosaan du cosaanoo ci la war xoox lañ jóge ñëw fii waaye ci la war xoox ñu nga jóge ci la Boubacar ñëw war xoox Boubacar ñi nga jóge ci la jangtu ci Fuuta ñëw fa penku ba nag xaw ma na mu fa demee waaye ñu sant Mbàkke ñoo bokk nun duggee ci réew mi ndax ñoom ay sërif lañu dañoo dugg ci nit ñi ñuul ñi rek jël ci ay soxna suñ borom dogal ñu dem ba doon ay tukulóor ak wolof waaye ay sërif la ñu woon yoo xam ne indaale wuñu ay sant ci biir réew mi kon maanaam ci gàttal daal kenn ku ne xam na ne loolee nas la bu suñ borom nasoon te itam boobu ba léegi ñu ngi jokkoo di bennoo duñu umpante kon bu ñu demee ba addina di ubbiku ba yegg fi mu yegg itam jokkoo gi ci boppam maanaam baax na daje gi baax na waaye buñ daje woon doon téeméeri kuréel it ñett ak ñeent ña xamante ne ñooy sëgg di bokk di wax ba jóg ñu jóg bokk jóg lay tax ñu xamante daal loola ci ñoo koy dox ci suñu biir maa ngi toog ba mu yàgg ma ne sëñ Ahmadou naa dem seeti ko Lambaye wala man naa dem seeti sëñ Mourou Kara wala sëñ Abou mii mën gën maa jege ma naa dem seeti ko magalu sëñ Bilaa day yegg si ma ne sëñ Mourou Laa du ma fa dem ci sëñ Abou laay dem siyaare ji ko ndax ñun ñëpp benn lépp benn la te itam bu ma ci sëñ demee ci sëñ Abou mel na ni ku sëñ Abou Laat ku bokk ci sëñ Abou Laat rek ku bokk ci sëñ Abou Laat rek gis naa la man noonu laa gisee sama mbir waaye nag nanuy gisee de ak bokk dox ak wax jërë ngeen baal maax rahmatullahi taala wa barakatu mbokk yi dan noo jox ndigal rek nu bëgg koo màggal waaye woote nan wuy si nanu li nu fi wax dégg nan ko dal na sunum xel am nañ ci yaakaar yàlla Sëriñ Tuubaa mottali nu yaakaar ji ndaw yi ko dox ba indi xalaat bii Sëriñ Tuubaa yàlla leen teel boppam jëmm ji nga xam ne dañ ko fa fekk muy Cheikh Mourtada jàmbur ñi day du ñuy jàmbur sax waaye ña ca àll ba ña sori tey daani seen doole ak fu ñu mën ne ci réew mi am na fu ñu ko teg kon nun nii ñu bokk ak moom nag sa borom wàcce ko ba mu tolloog noonu ci mbaaxam ci yëgam ci fonk doomu aadama nan ñaanal Sëñ Tuubaa gudd aw fanam nanu ko ñaanal ci barke booy juróom bu baax fa moog rakkam ji ak bokkam yi sa borom yàlla na guddal seen i fan te yokk seen ak wér yokk seen wërsëg nun de sunu njort rafet na ci ñoom sunu xel dal na yàlla na sa borom fayal nu leen ngeen ji pay ndaje mi ngeen tàmbali it lu baax rek la nanu ci jàpp te ñëpp jàpp ci lu ci waay def boppam la ko defal dañoo wax ne nag ak bokk la koy dundal du sax kawar loola mooy tànk ak làmmiñ des koy dox di ko wax ma boole ci ne dis na ko jëf boole ca nag booy dox di wax it di jëf la nga bëgg mën nga ko am kon sëriñ bi ëtt bi ñu daje ak cër bi la Sëñ Tuubaa jox ci boppam ak tiraanga ji nga teral bokk yi te kenn ku ci nekk jàpp ne moom nga ko defal noo ngi ñaan nga dogu leen ci mbooloo mi ak nas bi ak taxawaay bi ak jubluwaay bi sama borom defal leen ci ndam te boole na ko saay rek baatin bismillah soxna yu bare ngi fi bëgg kon jaamoo yàlla nag boole waa leen صحبت لي رب البرية البدن هذا تفاد من فلوني
البرية البدن